ñepp gis nañ last time Gambia qualifier dem nañ ko foundation lolu ñu ko rafetlu ñu ko gëna rafetlu wat suñu fa nekkon waye lolu history la ñu ñoy ci benen page ku daga bay rek so baye su define rek daga dem keneen ñu wat so fogna ne ñepp di wara xam lolu mbaniw ngaje Ebou Sillah ay kuma soto ka fo Gambia football la koto ngaje young footballer fana bakara ka Europe kona sem follow Instagram Giftanks TV 1 Facebook Giftanks TV o bele kana. Mbari anumbara Giftanks TV la murunda nan ko rege mbafola momo ni video yetra wato wati Giftanks TV ko abe kontona wato la mbali kontoniro boring kolaje mbafola le ko subscribe aliya like ale comment nal subscribe tu ka pare aliya make so kakata bele new men katara je mbali aliya ma ka press e bajala video jolonta wato wati mbali ni manke mo follow ti ete kala mo la banti membe video jubela. Mi nga tanda la ñamen Ebou Sillah minke da Gambia professional footballer doti nzafu former footballer minke da Scorpionti manam ay kibar le soto ka jindi Gambia diwniye nanata Gambia la footballo Kenya barjani mboku tandila ngaje yom footballer do beje atebe Europe le sainteng manam ñanta tala final oto mbañu ni kala mbari may todi madu Ousman Bojang. Okay etebe min dole sainteng Okay. So mune si jambi comme angamra ngam moy kal ñanta tala final auto so malon o ko be la re ñamin santeng ñanta ka copa italia final of le sama ci tali comme so ani modica ni modica ñanta ka okay so comme la gite footballo dati wati jumala ni santé la football career be tembe jumal to ani be team jumal to santé football star covering Gambia la way covering nada jamba continue and as since so yeah ma continue and after this year tangor na team of sella kada ma pop ma bola promotion kada excellence play on santé na team of sella ko ko pare ah ici quand tu gagne demander et quoi en une team jumal nyanta ben na final o modica calcio. Okay. Obe kala lunju maldi? Sama Thursday ni o sonda. Okay. So ebe mune tande la Gambia football auto comme la yagite mune je Gambia football auto sante ani be la fila mu improvement la Gambia football auto ani be la fila mu cool la comme la yagite la karia milialon ko se ku ke no ite la karia to bay ngaje ko ite fana multi milialon ko e dru ko ta football la fana la fam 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 so ese mune fono Gambia la football o Kenya to. Instagram Ousman Bojang Navier, Facebook Ousman Bojang, WhatsApp number 327-557-1162. Okay, problem to you. Baraka bagi o la nge soto ñamel la no to. Mbadi un bele o moy ñew la. Sa mbé nte fenke la mbé Ebou Sillah la kuma kan tan la men tan ni Gambia la fu wolo Kenya to ngana le sign. Non, dara ne ko fa. Sign golo fek. Assalamu alaikum wa Gambia man la fen dom Ebou Sillah
former international player. Ma ñewon tay pour ñu waxtaan ci affaire football Gambia. Di ñep am nañ ñef yagatut ñu am ci election pour ñu tana kuy jité football Gambia. So légui ma ngay ñaan wa Gambia ak ñom ñoo def vote man Ebou Sillah man ma ngi taw ci gannaaw Sadio Kamoso halalla won nañ té lu mo wax do na fi motax ma am a fanfait pour taw pour wa affaire Gambia pour né ma ko ñaanal ñepp salil ko because li football la football Gambia ñepp ko mom suñu winé Gambia ñoo win do rek ñu né ki mo win dañ né Gambia ñoo win bëre ñepp gis nañ last time Gambia qualifier dem ni convention lolu ñu ko rafetlu ñu ko gëna rafetlu wat suñu fa nekkon waye lolu history la ñu ñoy ci benen page dicté so gisé légui football in general ñuko day yoré dañu am football dañu play game bi tek ci lolu Sadibou timam ñu bëgg Sadi mom kër rek mu ndey football waye amna team té man timul ñu ko gisé mu ñu yëw football game mënum kanam dicté sa nga sétlo Gambia man fo la judo man di ma judo bi ba xam lu football FR ñem newetan way so c'est lors du last past 3 years yep Gambia amuñ newetan ba sérat even ci capital bi sax amuñ fa football fil bu baax lolu fa ruslu so motax legi e kala ñu jog ñu taw ci gannaaw Sadibou ñu ñep ñu jabalé ko because football non la té arida non mo démé so ko sédo ñu nekk fu len légui JFF amon ñu fa nékkon amon na ñu fa nékko tamit arida non la ci dé va ñew ki dem because ku nga béy da nga béy rek so béy tu lifiné rek da nga dem kenen ñëwaat so fokk na né ñëpp di wara xam lolu because li yépp ñu ko def pour suñ doomi ñun defuñ li pour ñun bo ñu suñ time passé la adna no démé so ñun li ñoo fight ni yépp pour suñ doomi la élek so motay nak ñu taxaw ñu tok ñëpp ñu xolaat ko ñun ñu ci gannaaw Sadibou ma ngay ñaan Gambia ñoo xamné team C ak ñu dé vote is time dafa jot we need changes because of Sénégal Africa nu mo démé fu nekk team ci ñoo démé ñoo xamné ñoo play football ñoo fa nekk té faalé bu timam bi ñoo ñun fa so ma ngay ñaan suma mbokki Gambiani ñan tawlé ci gënal Sadibou ñu jappalé ko dik Sadibou mom kéré mënu tay bu football fi bénn ni mënu tay bu football fokk nga am ñu ñëga sa gannaaw té adna sa ñu la démé dik to faalé ko ñun sun life yépp ci fu nga def sun life yep pour Gambia la because ñu Gambia lañu gis té Gambia lañu am té Gambia lañu jé titéro so gisé tay ñu xam ñu Gambia motax man suñ ñëw ci avant football Gambia dama sé dem bejé man mom dama sé dem bejé because Gambia luma am tay Gambia motax lu boso lan football motax ma am ko tay ma ngay santa yalla té lu la ñaan yalla pour mu continuer ñu am yo xam né ñoy ko yo fu mu karam ñu am mo place ñuy gëna ñu dem di plane Europe ñu am contract lolu dafa dimbal dekabi tamit dafa dimbal government bi because xalé yi suñu gëné suñu mégué ha sen xaliss fuñ ko isi sen deka té ku nekk lolu mo ñaan yalla so ñu man li ñaan ngir yalla yoonte bi ci barke yoonte bi téré bi ka ñu try ñu jappalé Sadibou waaw wonéhut nak fekkena waxna fi ya lo xamné jarut yoon ma ngay djégalu jërëjëf.
Bati un bele mo ñoo la wala ke la Ebou Sillah la kuma kanti en même temps de Gambia football la koto ani se vornomie ani fanal mele ni wala ko mu Ebou Sillah la kuma kanti et andro ka je ko noti no la ko be ñame Gambia banko kan ani ngati ay même be soto ya soto football la kono ani fanna jama so be douala pour ka je ko si wa se increase ñame ka se la santo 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 o kama la diamo de siala je mbele amo ñoo la Cairo kano fofo ala baraka ba ke ngawla sala bi ani nga tanda la fona minkera Ousman ti ade fona abe footballo la fon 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 minkera Europe ti mbele ko makam fona mo ñola ala barka la mo ko yimala.